بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي الكريم يكتنيو ديكو جمالتي سنو بوكي لنغي المبوكي لأيب سنكو ديكو خلي جمال لتجان لتجان لسنو باي سنو شيخ أحمد تجان سكي المكو في الله باي تم عند أغوير fi seigne modou jeexal rek lañuy sofé xamna djem simple rek ñaari tombe yo xamni ci lañuy teunk waxtaan wi bi ci jëk moy lutax diiné madiyu bari doole ci diwanu ndar bobu naka jek ba suñu jonni tay ak mam amadi ndak nan la jotté ci diiné ji ba tay wa ndar non nga xamni diiné maad wi dafa bari doolé seen waccu way di cëna ba ñaari tom yoy lañuy jëm waxtaan li tax diiné ji bari doolé ndar ciosan la ndax cheikh amadou bimu talé jihad ay rakam ci bari dañ doon ñew ndar di ñew ganjol di ñew walo di waxtaan ak nit ñi diiné ji di rir bir ndar ak liko weur gouverneur ba fa nekkon jamono yoy di Pinel la Prade signé décret ci 1869 décret ba lam ci def moy téré nañu ku sikar ak ku wazifa ndar ak liko weur bi cheikhou yegge décret bobu lani kondé dañuy dé ba jeex waye kaddu yalla gi ñuy sikkat la ilaha illallah astaghfirullah dina jolli jëm asaman dañuy déba jeex waye kaddu yalla dina jolli jëm asaman ndax mom dafa mas di wax ni dara itéluko ci adina luddul yëkëti kaddu yalla ak dundal sunna muhammad sallallahu alayhi wasallam to lol lettre yu bari da ci ñew la uhibu shay'an min dunyal faniya ila li ilahi kalimatillah wa sunnati nabi sallallahu alayhi wasallam lettre yu bari dako ci répéter lolo ko itel gouverneur Pinel la Prade téré ko muni kon dañuy déba jeex way lolu ma itel dina am ci lako gouverneur daldi attaquer ci 18 juin 1869 lak wouro madiou jihad ji tambali cheikhou xex ak ñom xex yu bari waye ci 1871 biñ ko togné togn bu reuy moy li seigne modou doon jindu legui ta moy dañoo dem wuro madiyu lak téréye jël ci bari sanni ca dex ga nangu alalam tal dekk ba ci la nak woyé kangam yi nga xamni yaakar na ni man nañ ko jappalé ci jihad di kangam yoyu nak bokkon ci amari ndak fim ne boy yeur ci archive la ngay gis ño xamni ndar lañu joggé wala waro dem fekki cheikhou amadou ci ngay déggé ni diiné ji dafa yagg amiren ci diwan bobu amna ci ko xamni babakar antelu tuddu mi ngi baye ko ci diwan walu bobu mom cheikhou dafa amone ci mom koolu teef ba mujj mom la denk famiyam niko yow buñuy tali jihad yow la denk xalé yi ak jigen ni lolo tax mom desul Samba Sadio ci Samba Sadio weso tuba bi dañu ñew japp ko di ko enquête ba tekk ko prison pour findel len diine ji mom dafa yagg amiren fofu bima amari ndag wuyu se nak daldi ñew rek am cër ci jihad di dafa am lu ko waral dafa ñewé xam xam ñewé fa daraja ñew tok fa gennu jihad di ndax li ñu bari xamul moy am na ño xamni dañ daan ñew jihad nor bu nawété ñu dem bay am na ño xamni dañuy jihad melna at ñibbi ken dootu len gis am amari ndag nak bi mu joté lettre ba fekk cheikhou joggé wufa bani jihad di jexé muy juromi at yu wo ko ño xamni mi ngi ci wetu cheikhou ñewé fa xam xam ñewé fa yit worma ndax bimu ñewé worma ji mu jox cheikhou tukulor yi ak wolof yam fa fekk daawu ñu ko jox worma joju loxo lañ ko daan jox tok mam amadi ndag nak bimu fekk ce cheikhou bimu joté lettre bi and ak daawur ak ma jojo ba fekk ko ci tataja ñew jox ko loxo bimu ko jubé dafa summi dalié tek fe fital gi nan ko ki mom taxu la job sukuram wut ci madiyu soldat si ñepp daw nan ki ku mu doon fu mu joge tay ji cheikhou amna gan
ki day mo ñu gëna gëm wala bob mo ñu gëna xam cheikh daal di foon loxo ba te daaw ñu ko nuyo non cheikh ni ko iskay ahmadou ndak ya bari worma yaay borom tiranga waxuma la yow waye say dom ba ci say seut dootu ñu ñak tiranga dootu ñu ñak worma dafa ñëwé worma worma jojja nak top ko ba suñu jonne tay ñëwé fa yit xam xam ndax niko seigne modou djundje legui borom xam xam la won daan jangale fann yep ci naba kadior bo gisse soufu ci naba kadior ni mu tollu ci yatuway ta bobu machine amul ay loxo koy bay nga xamni dongo yi ko don bay dongo yu takku lañu xam xam la won hafiz la won ta feñ na ci lettre bim ko bind dako di sama soppe al mufassir ahmadou ndak kon cheikh xamone ni ki borom xam xam la ñewé fa xam xam ñu xey xex ndakiw imam jihad di hamdan hafiz nelaw donon rekam cheikhou dadi samp amari ndak nek imam jihad di nga dine imam da ci am importance dafa ñew rek am responsabilité ni mako waxa legi musufa djog ñu xex ba nga xamni nak ciowan exina ciowan fele dine ji yegge manam biñu xexé ciowan cheikhou mom lamu bëggoon moy samp diine ji jollof def nako samp diine ji toro def nako ciowaan ci xolu kadior la nanguna kadior la dior ak ñimu andalon dem nañu lebar laqku ci wetu tibab ya kérok le cheikhou ni diine darima ndax xexna ba lekkale ñaari ndox yi ta moy dexuk do ci wuromaadi yu ak geeju atlantique bi mu xexé ba lekkale ñaari ndox yi ci la ni diine darima diine mom taxaw na te dootul daan biñu joggé ciowaan nak tuba bi xamni ki jël toro jël jollof jël ndar jël kadior bu fi joggé man na dal ci sen kaw ndar ta comme bu boba ñom dinañu genn Sénégal li ciow li bari bari amul kenn ku fi xex ak tuba ba diko waji genné réew mi cheikhou ak amari ndak ñoko def biñu ragalé lolu nak ñom tuba bi ci lañu waaj xex bu reey bobu di xexu Samba Sadio Samba Sadio tuba bi ño and ak Ladior and ak Algouri and ak Mamadou Sylay Amar manam kilifa la won ci tukulore man coalition bu reey la soto bu reey la ñom ñu doon ay junni ñew di xex ak cheikh mi nga xamni armée mboba dootul armée bu yaatu ndax ñu bari ñi bindu bi mu leen xamé ni bi mu leen xamalé ginnaw ciowani xex na ba jokkalé ñaari ndox yi diina taxaw na dafa am ño xamni lañ ci déggé moy kon ku bëgg ñibi man nga ñibi ñu bari ñibi motax Samba Sadio armée cheikhou amadou doonatul won armée bu bari doole téewul nak xex ba di xex bu metti dem nañu sax ba jekuleen waye xamnu ñuy utiliser canon yi loolu mo xew Samba Sadio biñu xexé nak Samba Sadio ba laata sax ñuy xex Samba Sadio cheikh mom xamna ni mission jeexna xexna ba jokkale ñaari ndox yi neena diina taxaw na te dootul daanu xamna ni Samba Sadio le mission yam ta nak du liggey liggey bu mel nonu ba pare du ko baye ci ay loxo motax biñu waré sey xex Samba Sadio dafa wo ay mak def leelon istikhar ñu ni mam serigne ngay tiala mam bara gay jim non def lo istikhar tiala mam modou ngom bu keur banda mam wa keur banda tiala mu def leelon istikhar biñu waré xey xex Samba Sadio bi fajar joté ñu julli ba paré mu and ak ñom ba dand campement bi koki ni len yeen ñima doon listikhar lo lu ngeen gis wax lu gudd la waye ñu teunk ko Mamadou Ngom mo jëk jël kaddu ni ko man day gis na lu doy ba wésu Kéman di ñetti doñ ji saabu yu seen dayo wuté bi jeex tak delu di am ndox bi di waja jeex ma nga dess tuuti ba ca dess ni seng ni lu ken laal loolu la gis mam baragay jëlit kaddu ni ko manit day gis na lu day sokk Kéman mudi ginar gu fanane bo fi ciujam xeyni mes reer meuru ciuja cheikhou deug len bañu yeggal muy len yeen ñepp gis ngeen bu wër mbiri madiyu gina saabu bi jeex tak modi madiyu sama bay sama serigne ba saabu bi waja jeex modi man mi cheikhou saabu bi ni seng moy amari ndak dal yu gessu nak joxar bi amari ndak niko ana amari ndak imami jihad bi ca pete ca aañam kokki ba ciowan bal ya di tak jaas ya di melax
ngay sujjot di ruko kon yow ya taxaw diine tay bu pund wuré ci samba sadio di ngeen xol waye du ngeen gis luy nuro cheikhou su bobu xamal ni rango nga diine ya man mi ma di ginar gi bofoni ciujam yow nak ya di sabu bini seng ni lu ken lalu da di koy tracer nak aw yoon bu ngeen xexé kérok samba sadio di ngeen dox lu sori di ngeen wër ba tayé waye bu len xaddi mbir dina len feñu di garab bu kémané ñuko naan sambam am nga tracer nako fi mo wara sañ bu melo wa ak xet gu neex ga doy na ca tektal su ngeen gisé garab goga sañ ci len te tok fa seen diine dina aru nandalal njabot gi ci ñaari wéni diine ta modi alquran ak sunnatu rasul loolu mo waral bi samba sadio jéxé mam amadi ndak dem tagori new ci saloum ñew pir defa ay wèr joge fa ñew jaayan defa tollu ci juroom ben jëm juroom ñaari at fala santiaté keur ba mam ibra penda fala gané adina di mamé ñom señ modou ni di wayjuru bay cheikh mam diké imam de la belle mosquée fala gané adina bimu nekké jaayan nak sa bu xeyé ité moy wër garab gogo garabu sambam diko cheikh joxon tektali bim ko wéré ba gis ko nak muy fi juma ji nek tay ci la sante tane ba ci 1882 kon gis nga famu joge fi mu jaar ba ñew sante tane ba waxon na la ci njal benni diina ji dafa amon doole ndar ak liko wër mo waralon gouverneur jël décret ba jihad am gis nga bi jihad ji jexé ba mam amadi ndak cheikhu jox ko responsabilité mu sante tane ba lolo tax boom gi nga xamni mo jokale won naka jek ndar ak tane ba dess fi batay diine ji namu amé won doole ndar lolou la wa ngay don ak li weur ndar lolou motax bi mam amadi ndak jele responsabilité bi ñom ñu xam lolou seen mag nga xam lolou jokk ci mam amadi ndak ko leele goga di dox ba tay ji digeunte ngay ak tane ba di digeunte bo xam digeunte serigne ak talube la lolou tax sa bu gamu gi ñewé comme niko sen magni defey yeen ngeen jaar sen tang ngeen ñew waxtaan ci ak serigne bi ñaan digal mu jappal len ay bis lool nak lu yag la lu sori la bi fi goor gi joge khalifa yi ko wut diko doxal diko sam mam momar tala serigne ibrahima serigne alfa serigne modli serigne ousseynou khoudia serigne ousseynou khar ba ci tay ji ba cheikh ko leere gogu musul la dem lool moy sababu liggey bi nga xamni mag ñi naka jek mom lañu taxaw digënté ngay ak digënté ndar suma yaboni ak liko wër ak cëna bi nga xamni moy waccu way bi amadi ndak sanc di fi ar diini assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.